allahu akbar alxuraan lu neex la même ki xamut li muy firi bu dégloo alxuraan rek xam ne lii kenn mënu ko wax ku dul suñu borom subhaanahu wa taala tey nag sama laaj bi lu jafee tontu la maanaam ñeenti ñi ma lay wan kan moo la ci gën a yéem sa réponse ci commentaire bi. 1 Mouhamed Tine nga xam ne yàlla daa def du gis ci zahir. ba ci kanam ma wax la ab maanaam numéro rek laa lay wax comme tey ma ñëw ni la 80 ban moo ne aaya bi 80. 80 wallaati yatina alfaaxisha. laa ilaaha illallah 81. wa in aradtum istibdaala. macha allah léegi Mouhamed damay dellu ginnaaw ñu dem dellu ginnaaw. léegi acca kon maa ngi 100 léegi nag maa ngi bëgg a xam 99. 99. wa inni imra'atun xaafat min ba'liha. bi ko jiitu. walladina amanu wa amilu acca saalihaati. macha allah bi ko jiitu. laa yastawi alqaa'iduun. macha allah bi ko jiitu. wa maa kaana li mu'minin. allahu akbar bi ko jiitu. 2 gone gii dëkk Mbuur nga xam ni kéemtaan la. nga dëpp maanaam au lieu ñu dem kanam ñu dem ginnaaw. acca ñëwal ñëwal. xaar ma fi ma neexaat acca. macha allah acca ñu dem. yaa ngi léegi 253. man moo nekk ci kaw. alladina amanu wa amilu saalihaat. yaa ngi dellu ginnaaw nag 252. afaman ya'lamu annama allahu akbar yaa ngi dellu ginnaaw ba tey 151. lahu da'watul haqq man nagaw bi si ginnaaw. wa ma ubarri'u bi si ginnaaw. qalu adghaas bi si ginnaaw. wattaba'tu millata acca bi si ginnaaw. falamma sami'at allahu akbar bi si ginnaaw. وراودته bi si التي ginnaaw. فلما ذهبوا bi si ginnaaw. قال يا بني bi si ginnaaw. ولو شاء allahu ربك akbar bi sama yaram baa ngi daw. 3 naar bi moom dëgg-dëgg allahu akbar. فرعون ولقد جاءكم ويا قوم قالوا أولا إن الساعة هو الذي ولقد أرسلنا حاميم فقضاهن. طيب 300 صفحة قبلها بأي آية تنتهي الصفحة؟ ثم أنزل الله سكينته. هسه راح نصعبها أكثر. ارجع آية راح يقرأ بالشكل القهقرائي. آية راح يرجع. قبلها أي آية؟ لقد نصركم الله. قبلها أي آية؟ قل إن كان آباؤكم قبلها يا أيها الذين آمنوا قبلها خالدين فيها قبلها يبشرهم ربهم قبلها الذين آمنوا قبلها أجعلتم قبلها إنما يعمر قبلها ما كان للمشركين قبلها أم حسبتم قبلها ويذهب قبلها قاتلوهم. الصفحة التي بعدها بأي آية تبدأ؟ يبشرهم ربهم صفحتين بعدها يريدون أن يطفئوا صفحتين. انفروا خفافا. محمد 10 صفحات بعدها فلولا كانت قرية نهاية الصفحة أي آية؟ ولا تدع من allahu akbar. ñeenteel bi te moo mujj mooy seexu yàlla yi. fi mu toll su ma neexee ma ubbi kaamil bi. aay bu ma neex ma tibb ko rek ñoom dañ may wax page boobu ban aaya la tàmbalee. looloo yéeme ba pare wax ma isib ba mbokk yi seeraan leen ibbi naa ci kaw. acca a'uudu billahi mina shaytaani rajim wala tahinu fi ibtigaa'i al-qawmi in yakunu taalamuuna. waaw. macha allah ci kaw wax ko ci kaw ba ñëpp dégg ko. macha allah ibbi naa yeneeni page yow mii laay laaj ñëwal. fa bi zulmin min alladina haadu xaramna alayhim tayibatin. laa ilaha illa anta subhanaka loolu ban isib la nekk. laa yuhibbu allahu akbar. topp ban aaya la tàmbalee. istastaxiisuuna yow nag bis topp. laa ilaha illa yow bis topp. macha allah yow bis topp. yow bis topp. macha allah yow bis topp. bis topp. acca nagaaw bis topp. bis topp. laa ilaha illa. vidéo bi nag rendre hommage la pour Abdou Khadre doonoon ko bëgg albadri bëgg alxuraanul karim maa ngi ñaan boo tontoo ba noppi nga partagé ko ngir mu doon ay tiyaaba fekk ko fa mu nekk.